ay ca moo ngoog moom Assane Gueye Ndiokho si singalam bi nga xam ne dafa jaar si jàllale ko clip di si sagal ak di si jagle tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy xale Gambia yi xam nga boobu tamit maa ngi koy may kon waa Gambie gi yëpp surtout waaw Gambie ñu ngi leen ciy bëggee bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ni dañoo bëgg doomi réew mi bëgg Sénégalais yi tubaar fakal la macha allah ndax boo nee Gambie rek na Sénégal tubaar fakal defe naa ni Gambie ak Sénégal amuñu frontière defe naa ni benn la tubaar fakal la ñu leen ciy bëggee bu baax a baax man Gambie ak Sénégal lu tax sax gi am président bi am président sax dafa maa jaaxal waaw moo jaaxal ñëpp nag man jaas ma saa maa jaaxalee quoi damaa xam ne kat booy dem Casamance da ngay romb Gambie te ñoom ñun lañ bëgg waaw te Casamance fi la ne ne te ñoom ñun lañ bëgg bëgg suñu artistes yi teg ci benn président rek lañ waroon def foofa toj Sénégal ak Gambie rek benn la bokk bàyyi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar yëf yi doy na waar waaye Assane Gueye mais dama ciy bëggal ki nga xamante ni moo di sama tante jooju tan say maa ngi ko ciy bëggee bu baax a baax jaaykatu jën boobu ca marché Thiaroye waaye nag di ci bëggal ki nga xamante ni moo di tam sa sama yaay bopp jooju maa ngi ko ciy bëggal bu baax a baax ci Assane Gueye gi kon man ñama say bëggal moom xam naa ne bëri na bëriwul waaye xam naa bu baaxee damay dem ba fi nga xam ne mooy Dalifort xale yi gën ko ràññee naan daaf géso di ko fa jaajëfale ak tamit di ko fa béggale ki nga xam ne tamit mooy sama yaay ju baax ji tamit rawatina tamit Diouf a joxo bay Samba madame Diouf monsieur Diouf ñoon maa ngi leen di safoo bu baax a baax Daouda Kama moom frère moom tamit dosaay bara xam Wonde Awards maa ngi koy safoo di ko si kontaane tamit ànd si mbégteeg bànneex ndax moom su may wax ak moom sax dama doyal acca DJ Za borom mbégteeg bànneex bi nga xam ne mooy safoo fii biir Paco TV tamit maa ngi koy jaajëf bu baax a baax di si jaajëfal tamit samay frère ak samay sœur samay am di jàmm tamit ñoom ñëpp maa ngi si ànd kontaanteeg mbégteeg bànneex ndax xam nga des fois da ngay am nit ñi nga xam ne doo mën a def dara tuddoo leen te mënul ñàkk sax mënta ñàkk quoi mënul ñàkk parce que tamit ñoom tamit ñun ñoo leen fi tax a toog parce que ñun ñooy seen ay baat dafa am loo xamante ne ñoom mënuñu koo wax ñun ñi nga xamante ne ñun la yàlla na tool li nga xamante ni moo di wax ndax wax dafa metti kon li nga xamante ni moom moo leen metti moo leen neex ñun ñoo leen koy jàllaleen kon far force il fallait que ñu leen di tudd nag loolu mënul ñàkk mënta ñàkk El Hadj Sarr borom péri apporté maa ngi koy jaajëfal moom tamit borom Kër Massar mais Nabouza moom tamit kaayma maa ngi koy safoo DJ Paola sa famille aussi mais joyeux anniversaire à toi DJ Papa borom le 22 boobu moom man DJ Dia samay wàcc sax ñëw Tëngéej bu soobee yàlla ndax nee na ma la dénk micro central la déedéet kay ci yàlla mi sax loolu doo dem bàyyi ma fi ñun ñaar ñooy ànd kon dañuy ànd dem man ndax na am problème man waaw xam naa bu ñu jógee si moom Assane Gueye fu ñu jëm sans plus tard xam naa dañuy def direct ndax xam nga bu ñu nee ambiance kon tey nit ñi dañoo war a fecc dañoo war a kontaan surtout mais dundal leen tamit si musique démb bi parce que xam nga démb dafa bokk si tey démb tax ñu naan tey bu démb amul woon kenn du ne tey mais tey moom sans plus tard dañuy dem fa direct dem seeti ji ki nga xam ne mooy Fatou Laobé fekk ji ko si doole incha allah
ay noonu Fatou Laobé sama mi baax neexul borom yëmbal tubaar fakkaala macha allah waaye nag dama ciy bëggal ki nga xamante ni moo di càncat nekk xarit ci ki nga xamante ni moo di Fatou Laobé maa ngi ko ciy bëggal bu baax a baax waaye nag di ci bëggal Rama Diallo borom yëmbal tubaar fakkaala maa ngi leen ciy bëggal ñoom rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ñu tànday biraan ñoom jëy nongo tubaar fakkaala waaye yëmbar doomu nday Fatou Laobé yooyu maa ngi leen ciy bëggal bu baax a baax sama tante yooyu tubaar fakkaala xam naa ca la mu baax man daal moom xam naa lan de waaye sama sànnikaayu yaram sànneeku na Mbadou non sama sànnikaayu sama yaram dafa tàngoon tubaar fakkaala man de sama tàngukaayu yaram a ngay tàng sama la moon Fatou Laobé nag non Fatou Laobé day yëngal nit non day yëngal mag waaw dafa mën li muy def nag tubaar fakkaala macha allah waaw kon di bu baaxee foofu ma siy waaye waxuma la dara rek Fatou Laobé mu teg 16am may bëgg lool ci yàlla li fi Laobé yooyu baax na du ma si commentaire xam nga daf see am paaye nga xam ne mooy loolu Fatou Laobé lañ bëgg Fatou Laobé lañ bëgg muy noonu ndax góor ñi ku si bëgg sa bët di dund rek da ngay bëgg Fatou Laobé surtout moom macha allah te day féexal xol day féexal xol mu daan daat day dindi stress mais xam naa ma siy béggal sama yaay jooju mère maama borom APR di si béggal tamit monsieur Aldo borom Kër Massar mi nga xam ne tamit lu mu daggul kenn du fa dëkk barki Rasulaay maa ngi koy safo baax a baax Pape Saw ku la jéeri la mais man dama bëgg a dëkk de waaw Kër Massar laa bëgg a dëkk de xam dama naa daggal bopp wax nga dëgg Aldo dafa war a daggal nit ñi moom Aldo Assane Diallo tamit APR moom tamit maa ngi koy safo bu baax a baax mais tamit ñu ngi koy safoo waaw kon ñu ngi lay safoo ay ca moom tamit borom STS Saloum Trading Service moom mi nga xam ne mooy Pape Diop Diop Ndiouga moom tamit maa ngi koy safoo moom mi nga xam ne moom tamit carrière yi terrain yi mooy borom borom apix kon neexo ñu ngi si ginnaawam kon ñu ngi si ginnaaw te dañuy ñëw surtout doom ji Kéba mi nga xam ne tamit dafa bëgg jazz bëgg rëkkante bi moom macha allah ñu koy bëgg bu baax a baax mais tamit directeur programme bi moom nga xam ne mooy DG monsieur Tamboura maa ngi koy safo baax baax di ko wax nag ne ko namm nañ ko DG namm nañ ko trop sax moom Mbadou oui billaay namm nañ ko mu ngi noonu nag Fatou Laobé lañ seeti woon bëggal si ñi nga xamante ni ñoo di téléspectateur Paco TV rawatina ñi nga xamante ni jamono ji ñu ngi toog di ñu bàyyi xel waa YouTube rawatina waa Facebook waa TikTok Instagram ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di kontaan nag ci topp bi nga xamante ni ñu ngi koy topp saa su nekk suñu ay programme tubaar fakal la waaye nag buñ jógee foofu nag fan ci ñu def daw dem direct clip seeti ji Mapenda Seck fekk ji ànd seeg moom si bàkk naa la bi dellu sur plateau tout de suite léegi